faslun li ab dog la fil nafli ci naafila wa akkadoo fedli nañu an nafla naafila bu xaydal maghribi ci gannaaw timis sittan juróom benn rakk awis na tey ni wala ñaar xan xëy di nabiyin jële ci ngën ji ab yonante gannaaw boo sërmalee timis sopp nañu naafila sopp gu dëgër dëgër te loolu mooy lum néew néew nga julli ñaari rakka boo ko defee ñeent baax na boo ko defee juróom benn nag lay gën a baax sëñ Tuubaa ne daan digle gannaaw boo sërmalee timis nga julli ñaari rakka rak bu njëkk ba fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun rakkam ñaareel fatiha qul huwallahu ahad ba tey daana digle julli farata goo sëlmal nga jàng qul huwallahu fukki yoon ak ñaar rek noonu waaye taxul nag mu wax ca dara ca lu tax mu digle ko wa arba'an ak ñeent qabla dhuhrin ci njëkk tisbaar wa ba'daha ak ci gannaawam ba tey sopp nañu bu baax a baax bala ngaa julli tisbaar nga naafila ñeent rakka ñaar sëlmal door a julli boo noppee tisbaar itam nga defaat noonu julli ñaar sëlmal naafila tegaat ci ñaar sëlmal wa arba'an ak ñeent qabla asrin ci njëkk takkusaan laa ba'daha du caagéen ci gannaawam ba tey sopp nañu bala ngaa julli takkusaan nga naafila ñeent rakka ñaar sëlmal door a julli takkusaan boo noppee takkusaan nag moom foofu amul naafila ndax dañoo sib ku naafila ci gannaaw takkusaan boo demee nag ba jant bi tàmbalee sox te lépp soxagul moom day àgg ci araam naafila du yem rek ci sib araam lay doon ba jant bi sooyee ba lépp so ba noppi nag te julee goo timis ba tey ci yoonu Maalik ñu sib ku naafila ba kere ngay jul timis ba noppi wastuux sinat rafet loof na tahiyatu nuyoo lil masjid yi ñeel jàkk ja bi rakk xatey ni ci ñaari rakk inda kulli sanadin fa képp ku di ab wéerukaay sopp nañ bu duggee ci jàkkati nar a toog te fekko ñi taxawal farata wala ngaa toog nga julli ñaari rakk nuyoo ko jàkk ji boo xasee toog itam du tax nag mu raw boo xasee toog du tee na nga jóg rek julli ñaari rakk yi bu dee waxtu sib naafila mbaa waxtu araamal naafila moom doo mën a julli nuyoo jàkka soo fekkee ñu taxawal farata da ngay jékki-jékki ànd ci farata ji rek wax ne ni boo ko ci yéene waalee nag moom nuyoo jàkk ba ñu bindal la tuyaaba ja wal witru wetar ukki da feddleef na ko min baxlin xishaay ci gannaaw gee xan ya bi rakkaatin ci gannaaw fukki rakkal ñaar kama xadd xuxida ni ki miineef ko benn rakk bi ñu tudde wetar mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër dana ko wax léegi moom nag dañoo bëgg ko mujjee soo ko mënee nga jiital fukki rakk ak ñaar torop caa teg bi fukk ñett loolu moo gën su fekkee nar laa àgg ci fukk ñaar wala boog da nga ko nar a ëppale it ba tey baax na waaye moom daal fexeel rek bu mujjee wetar ndax dañoo taamu ci addis ba mu ne woon ij'alu axira salaatikum min al-layli witran waxuwa moom aakadu moo gën a feddliku xalal mashhur yi ci lañu siiwe min kulli sunnatin ci bépp sunna datal jumhur yi fa mbooloo ma benn raak wetar boobu kat mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër fii mu nekk nii julli sunna yi boo ko dee wàññi boo weesoo wetar da nga cay boole julli korite ak tabaski ak julli muur bu jant bi muuroo julli muuru weer dañ caa wuute moom ak julli mbaaw yooyu yëpp julli sunna lañ waaye fi mu toll ni wetar moo ci gën a dëgër warak xatal fajiri ñaar rakay fajar dina raxaay bi bokk na ci xemem teef ya kama nas ni ki yaxale bi ci loolu dawal madahibi waroom ngir ya ñaar rakay fajar lañ leen tudde raxibatu mooy loo xam ne ki doon tëral yoon wi da caa xemem loo ni ki bi addis ba ne rak xatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha ñaar rakay fajar moo gën adduna ak li ci biiram su ko defee moom nag boo weesu julli sunna yi mooy ci gën a màgg maanaam moo gën a màgg julli naafila yi kese yi rek ndax daa am julli yoo xam ne naafila kese lañ mel ne naafila yoor wala naafila ramadan ak yu demee noonu wa sittun juróom benn aw sintaani wala ñaar aw samaanun wala juróom-ñett istahabbaha sopp na leen arrahman ajjërami ji waxta duha ci waxtu yoor bokk na ci naafila yi ñu sopp tañ feetliku lool julli yoor mooy naafila yoor moom nag gën gaa néewum ñaar lay doon mën naa doon ñeent mën naa doon juróom benn
waaye gën ngaa bari nag moom juróom-ñett moom bul ko weesu. wa in takun dem na ngaa nekk fi leeli ci guddi fal ijhaaru kon biral ga mooy lañu sopp aw kunta wala nga nekk fi nahaari ci bëccëg fal israaru kon yàllu ga lañu sopp. xeet naafile yi moom loolu ab takk la ci bépp naafile booy def ci guddi dañoo sopp nga biral ko bépp naafile booy def ci bëccëg ñu sopp nga yàllu ko. wa karihoo sib nañu alkalaamu wax mu xëy da subhin ci gannaaw suba ilaa tulooxi samsi ba fenk ku jant kul waxal ne axlaa rawante naag almanaam nelaw. gannaaw boo jullee suba sib nañ ngay wax waxi àdduna dañoo bëgg ngay tudd yàlla ak a ñaan maa ngay jàngal Quraan mbaa leneen rek ci lu baax waaye sib nañu gannaaw julli suba ngay wax waxi àdduna rawante na nag nelaw lu may dangaa gëmmentu ba nga xam ne moom boo nelawul tam li ngay def doo ko xam su boobaa say ba nelaw ba noppalu ba mën a xam la ngay def waaye gannaaw julli suba moom su fekkee ne gëmmentuwoo dëgg-dëgg daañu sib nga nelaw. wa in tusalli ndéem na nga julli as-subha suba fil jamaati ci mbooloo fu ma jalasta topp nga toog zaakiran mbir mu nga aji tudd yàlla di taaxati ngir topp ilaa tulooxi samsi ba fenk ko jant kunte kon nga nekk mislaman di kem koo xam ne xadd xajj aj na waa tamarate mu xumra fii daaga zamani ci joojee jamono. boo jullee suba ci mbooloo xam ne julli woo ko yow rek nga ko jullee ci mbooloo nga toog nag di tudd yàlla ba nga xam ne jant bi fenk na ba yëkkatigul toll ne 3 mètre ci sa xoolu bët nga daal di julli 2 rakka kon da nga am tuyaabay aj ak xumra kon daañu la bindal tuyaabay aj ak xumra yu mat na ko addis ba baamoo ngir feddale. boo nekkee nag ci béréb boo xam ne mën laa xool jant bi boo xam ne yëkkatigu na lu mat 3 mètre am déet da nga seet waxtu noddi woon salaatu rek boo ci tegee waxtoo genn wàll bu dee suñu béréb yi moom dana fekk jant bi fenk ba yëkkatigu lu mat 3 mètre incha allah.